Salamu alaikum jamaatul muslimin de bané sukuñe andonda jamu alhamdulillah rabbil alamin ora la tigor mama alla gro su tawan yer lek parce que hadam remme sugaye angana ñi ron fofo a toi ngent kietu mo dem awal jamais ngé ñan xada communicateur choningé chaque fois problème be ngari ngamprenta expliquer na xada ki an xoma lenki ado ki an xoma an xoy yagir ngé sar golle ke li la no ko ngira no ko nok ke ba ndu khure nyakit ngar la be ngit ngala ni ron fofo suno ko ngal il faut na la be nyakit alhamdulillah gilindana lo me kota bi arosas naka a golle nju ala bante nyan c'est pour cela mbagir karay darwa nali mosho même pas mo khari fo sutuma yo xana dru khoto ona ma war me mak o su golle yan yo ke madama wala ngumuko telephone ke rek kebe suga sergebe rom dem mewal mais sekhira ko nyan qot haa mere me allah ti danga wasbiru wa ma sabaruka illa billah wala tahzanu alayhim wala taku fi dayhin mimma yankurun sabere nyan allah ger fofu su trinde haa mere me ngana sabere nga kebe murna antampie ma allah ger nyanga danga yo allah nyagan allah ganto yagundu meda arna khair nyongoda na sutra nyongoda dalatunga gunda fonna tira allahumma salli wa sallim wa baraka ala nabina muhammad merci beaucoup jaram kono no keke semino ala ta saka fompe ma sha Allah israel maryam jay ko 0% de vos dossiers sata ko chukule ko no way wadi communication e mawbe o bonani nedi mawbe ne kewi namde situ mi jangani mi tarani maryam jay no wori ko ni nene tata nana nedo go okke sen okke posu yoro posu ngon hatta mi wawa goanga min bima seydi jay so chukule jode mulum labi nyamde ko e mawbe min bima seydi jay yalla jodu balle mo dina battane non debbo pullo so mi yima do mi wawa wase ngagde balla sappo e suuduma albarka ujuna e capanne min ñay bakkar ala en seydi dia pullo ngari ay seydi dia balla sappo min wali galle makko do wuso gi do ujuna e capanne woni sonto ko min ñay bakkar ala en seydi dia pullo ja hande ko weltare sibu alhamdulillah rabbil alamin allah wiya ko labbuti ko pullo samba bamba dembo pullol fut nay fuddi ngaynaka birtugal baddi larogal eri maro sey malado soodi so wiyama jawando non ko pullo sibi konde ruggoji din duggatende mabo jawando daro bamba daro hocco hoddu mum e natay pula e alhamdulillah rabbil alamin allah non eden jetti allah no feewi eden jetti delegation gondo do debbo e gorko sukay maw so hunde ari non so bamba on tawa so halani tawar hala hangam sibu hunde ande fo feccinoma wiya ka jetta ndokka goto arandi on kam dawa so nyaw feccama fo balli rokkama goto
arandi on kam dawaka njimmi non ko mabube jambe be ngandi non aissara njaade so gorkam o hurtima do ko mi kurtodo so gorkam o hurtima do ko mi kurtodo kadi gorko kadi debbo debbo torodo mo wujani bambe toro yeyey fudo toro billahi birama jina sewani ngari mayani gijam mawnani sagal hakkille mudum alhamdulillah rabbil alamin allah say ko umar adi on ko jibinede kono golle de balle de ha hande ne jaha bambare onon ala gorko yidi ko ndefa dum dokka dum do galle aduna o fof yiya tele de njiya senegal yiya masallah mondo aji o yiya debbo bambare fi en dande ma do ala debbo toro do lalale Nous avons 225 mètres carrés. Il y a des gens qui ont fait des choses. Parce que buñ amé rek banque buñu financer rek dañuy dem ci affaire yi dañuy dem ci tabakh bi yalla mënañ ci dimbal ñun ñëpp ça veut dire que ñu yalla dimbalé moy buñ gor gor lo dañuy tabakh voilà nit lo am rek di nga tabakh na ku nekk dajalé ñu def ba jën terrain ni buñ ko défé rek dañ tabakh gor gor nak do am terrain nak nga avance tok ay 2 mois 3 mois do duggal dara lolu amul fenn nit ki bo bëggé sa terrain da ngay joxé sak wër ngay duggal bala 2 ans wax na ñom mu mot parce ñom ay gor lañ nañ dañ ay gor ku ci motul nak dañuy jël terrain jox ko yor xalissam kas jox ko bu kenn méré kenn ñu xamné loolu yalla dogal dañuy xaar nak fi ak kanam touti ñu ngi sey sax fim ñu xamné mënul fay ñu délélé sen xaliss jox kenen parce amna gaay xamné ñu ngi yor sen xaliss bëgg moy depuis ñu fay 1 million yi ba légui amna ñoo xamné ñu ngi yor sen xaliss das fananal donc nak na ñëpp gorgolu mais allez pour la sétane terrain wonane on fo ngini koy mon ko 225 mètres carrés hakku mu me aéroport 10 minutes. Mais il y a des gens qui ont pris le prix de R plus 1 pour Hyrule.
L'essentiel, c'est que nous participer normal. Avec 5 millions, je suis 2 millions. Je promoteur, je suis foutu. L'heure est faite. Je suis 500 000, je suis 1 million. Mais je suis en train. C'est ça? Il y a des femmes qui sont des femmes. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ambe Dakar. Je suis à Dakar. Je suis à Dakar. Je suis à Terenkula. Je suis à Dakar. Ani aissat agn wudi ka terrain be ni mama bi sey igana terrain sa Dakar adaka di et puis galontala nambara tala ajelendo abe pass ay wori tu yene ka kuma ni mogo mogo bi sey kana ni mogo mogo fana mogo mbala ibene ka numero ta malla nebu nu unyeira nyona aw be terrain soro wode ko ye kuma yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ani braji. Eh wa assalamu alaikum bandiraabe onon fof non mi adro pular on calmina mon jura mon beltanama on nyaagama duwaabe yaafu ya parce que nangeni wuli parce que visite au milieu de la journée ne mousse parce que hanki odor ko do min gon dum tag sax min nyaawlumi on promote won wodbe nganda ko meme liguey avec Aissata be ngarno donc ko weekend o tan min jogi temps pour wadde dum donc mi wadde remercier yimbe fof so mi gassi aussi ko hala ka fof ko Aissata ndiaade parce que min ko Allah waddi min ko Allah andi non. Ligue est maintenant concentrée en France. Voilà, quand vous comme panel à chaque fois, je suis quand vous comme chanson. Quand vous comme programme de coopérative, mais quoi, galérer du mindi. Mais franchement, ligue est maintenant focalisée pour galérer pour l'instant. Quoi, terrain d'ingénieur, quoi, coopérative autant d'ingénieur, lotissement autant. C'est notre ma intérêt non. Ma mindi quoi dire, Inshallah, Allah ne nous ne va pas intéresser. J'ai fait le max parce que quand vous êtes premier partenaire au Sénégal, parce que vente d'inganda. Europe tamine badano parce ton bruel yeydi voilà Sénégal c'est un peu difficile mais ça dañi badomo démarrer tan yahat donc hande mi do yette Allah ko Allah waddi min ko dum ko chaque privilège mi wadnat mudum chaque privilège hande 2 ans yimbe njoba mi wadnat mudum parce que hande machallah ligueyam nani yefo hanki odor modomi do toute la journée ngon mi ko kolobantango fof ko kanko addani kam parce que yimbe be wonduno ben badi coopérative bu ñumen mi do woni wonde mabbe aussi donc mi yettal mo to tolni fof ko neddo digne parce que hande ngandi mi tan déjà qu'on est digne. Ligue MN va démarrer comme il faut, machallah. Mais quand il visite Minmi Alado, Jom Gallam est promoteur, Moli Gotomi, Kambi Kipirum. Mais d'ailleurs, il ne va pas être intéressé. Oui, comme quoi, Jas va être intéressé. J'ai négocié en Ragnu Prio 1 million pour Mako. Voilà. Et Hande Tokal de Mondo. Hande Hay Chorno Besson Gadi Tenerigion, Minimiro Ayen don 2 millions pour lui donner site au Jetta de valeur. Gilo Debi Mihal Nimodum. Vuomi Hande Jaspora, Odo site que 2 millions 500 000 euros. Mais non, Nedo, Ningo Hay Kadu Sakad de Regla. Demain Sam Samakad, Nedo Kukungum. Min Kaldi, mais Wadi m'a attribué 150 parcelles à 1 million 100 premier au 1 million, deuxième au 1 million 300, mais 100 jetas d'avion. Voilà, mais Allah ne handi handi. Wadi m'a dit, mais avec Kabata, parce que surtout Wadi saturé. On dit plein de marceaux, Kouro Wonido. Voilà, c'est très bien. Quel est le nom de ton site? Parce que je suis bouclé déjà. Aissata, c'est fini. À part que je suis dit, pièce par pièce, pour faire des halis. Voilà, comme je suis donc c'est normal. Voilà. Pour lui donner aussi qu'on aide du monde. Parce que ça fait plus de. Depuis le mois de décembre, je suis bloqué le paiement. Parce que c'est important, halis, peut-être que ce n'est pas important. Mais halis, je suis dit, parce que Mashallah, je suis dit, voilà. Côté de Dungal, je suis dit, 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 ko hala do ko watte do ko hamin gandi min ko galle mawbe min neha babam saabi sinchu babe naaje galle amadou agne abe gandi babam min to dari mi hande nguddimi entreprise mi do ye ko bandirabam site sinchu babe nana kolo bantango sen jehi mi holaton hanki ton gonni ko bandirabam tan choodi abe gandi jinnabam wala Aissata ala nimsa ala wondude makko parce que machallah ko dimi ko woné kam ko neddo gongent wala aussi min buri kam welde mi do hala j'ai dit Aissata de Hande Kaitaji dernier lot minani ça fait plus de 4 mois au moins de 4 mois Kaitaji yaltu ko hanki hay téléphone nodi dem wi dem pression allo Kaitaji am totol ni ni non ko do kare ndi mino yeye wodbe Kaitaji ni wadi bloqué tous les jours ben no dot kam ko pression parce que ligo adan ligueyma parce que hande so mi wi vite mi yewi circuit goddo pour wadde signer taw wana ko moji
problème avec commune Artat. Donc je préfère ligue d'aller direct état ko ben ci ñinta ay sa ne mo m'expliquer hay appel wi da kam ah kay taaj non tranquillement tranquillement wadere min dum le tek ko tek mo plus respecter quoi parce que neddo fof ko dimago woni importance voilà parce que hande ni ni min pudori min ni mais ko yeso fay parce que ko sakki dum ko ko sakki dum ko min jidi ko programme de construction min jidi ko mahande hay hande neddo sene jogi 1 million adde min mahan ma suudu min bi ma na ko dum min jidi kasko social o tagi ko Sénégal way non ko kanko dum woni donc obligé mi sem yidi ligada de makko mi arday makko dum voilà donc pour yidon vraiment choix o nim sitalum do do hande téré o ko 2 millions min jeytadum Allah ne andi dum 2 millions min jeytadum 2 millions cash min jeytadum wonbe Sénégal be mi diaspora ko 2 millions 5 min jeytadum voilà donc kanko non privilège ko Allah wadani mo neddo so benne mané labi bande yen jittima famille ma yettima forcément ko mojji tan dañta privilège sodde téré 1 million hakkunde 6 mois là ko chance mako mi jabanan modum promoteur o ndebi ah non be di ma bay ni ni je di non non parce que chance mako quoi wa parce que min kanko wadi kam implanter Sénégal mi yettat Allah toujours mi yetta jinnaba mi yettamo parce que ko kanko woni premier coopérative mo cinñin mi hande tous les mois on me verse avant mi do wema yo arit ha wada kaytaaj parce que njidmi ko noy ligorto mi noy ligoro non yo fot yo fof rewe lawol c'est mieux yimé sono ligo yo rewe lawol voilà baden compte ji baden prévoir tout parce que wana ni ni tan ko après banque sen njidi hande enen fof ken miskineme hande min so mi do jogi mi do way naworde mo ala a fami so banque vototi min attribuer certaines sommes mi do way walude heddibe mi walla be yobe ma taw ko cese be jobi to jogi be moyen be jobo plus heddibe ko moy donc wa nawore heddibe pour wiide plan juddu je non ma jaxo to hala wala sen ko wi go go timmi hinde ko wi go ngari yalla jokku balde mo yasin tandum de men ngari anade jodi min jeki riño o hal ko halano haw pari sa anda min bodande kadi mi yijo men andi fe sawndima wi mbodi yidi kalis ngasa ngas joni mi rokkuma mer ton da kam ton tere mbida ala hay mbudu ngotu mi nangata jega to ay saraga bo dari ay sara njaade kor mudum njaaton mi halde mo mi sinni ni ene wodi wodi dum gandina ko haldo ko fo ene wodi kadi kasi jo bangalaji sanani ala sinju bambe mi ndira mi ko jarama dumbiya je ami ko sinju bamambe Allah wadi mi ko fore jabara do o do gel min jitundire mum min nimsani ala nimsala hande kala do min goni do dagana bakkel kala hande ko goto amen do naata wuro ina jeji don jaatige ko sababu de Allah nelar mum sababu de makko min fo min jidi yum may baba mon amen fo yidi goddo on debbo gorko sukay modo taw hay goto min jindirani ene wawi hande holbe min ji be min meeda yidi min nandirti dum kay ko sidu je kono hande non kala amen jiro goddo wi'a dum ha yotto kay becc mudum ko tagi dum ko Allah nela dum e sehna ama tidiane e sababu ne makko inshallah neddo non so tawi ay aboyi yaade ade yilo be mbi saare wuro ay naare galle sa yalti galle kala mo gadduda no mbaade ni hono jomum way min ande Allah wadane min mojjere Allah min naate pelle hamin jilo pelle min kawre makko gila den min nimsitani wona debbo e amen wona gorko e amen wona suka e amen wona mawdo e amen kadi mune amen fo haso ko hande hande nada rendi fote makko kanko dum dendangal yimbe be fone ngandi dum min bi be jara ko kadi mo mari gilaani ko suka jara mo ko dari jeng ay souf parce que liñ len di naxa bari ñu man nak dama len di rassurer wax len ñun liggey ñu accourter ñun suñu entreprise de groupe lañu man Elfek immobilier moy sama entreprise sama jëkkeur Batifa construction moy entreprise mom mbirum construction lay def sama rak bu gor Hurda immobilier moy entreprise ñun ñep ben entreprise lañu tonku donc groupe lañu voilà ñun dañu boucler suñu liggey kenn du ci dugg ça veut dire sen kayiti buma len ko defare ay setang ni mutation am fayñu dama koy dem sama xass lay dem mitel len ko parce que bëgguma mom benen circuit damay préférer couvrir seen kayit gennel len ko mu nekk seen tour tay ku jot sa kayit demal communiqueur muso ka dem vérifier yeen ñep Aïssata j'arrête pas diko ko wax Aïssata ñi jël seen kayit nañu dem def seen vérification ndax lolu moy kër kër souf si la mais kayit moy kër voilà parce que kayit bi mo am importance voilà jërëjëf ñun dañ lay remercier en wolof wala alcorane wala alcorane yi remercier après ñun dañ la wol remercier parce que li ngay wax nak chance la Aïssata dañ ko xam dañ koy appeler suñu président parce que pacte lañu nek artisan yi ño fa nek jital ko mu nek ko xamne ko djub la ko xamne ko bëgg limi def la ñun buñu amé confiance ci mom depuis bañu commencé ba légui amuñu dara luñu reposter parce que dañu gis ci mom ko xam bopam la ko am personnalité c'est ko ëpp ko am wërseug la li mo tax ñu def mobilisation bi tay wara ñëw fi parce que kenn ku nek ci yow am nga leneen lo waron def ci mais biñu ñëwé affaireu kër té Sénégal
cœur trésor la li motax ñu jox and ak mom accompagne ko parce que senki mom bañu and ak mom ba légui djub rek lañu gis ci mom bon ñun pacte buñu joggé and ak mom dañu gis lu rafet lu neex ci mom yalla def nak ñu tass ak yow parce que li nga wax c'est pas par rapport à tes beaux yeux mais da nga wax deug nit ko bu wax deug dang koy xol les yeux dans les yeux nga xamné ki limi wax deug la té gëm nañ la té gëm nañ Aïssatou yalla na yalla def ñun ñi fi tassé ñëpp ñun ñëpp ñu am fi kër yalla nañ ko yalla defal ñun ñëpp ci barké yaronte bi sallallahu alayhi wasallam.